والصدد معسما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والهن والرسل لا شلت ما هي أوسار وخالي أو تار وتارد أخيار من الخلل وسافدا كل سيطان بما معه ومتيفا لسوي الإنسان بالسفد وسافدا كل سيطان بما معه ومتهفا لسوي الإحسان بالصغد ومسهبا كل أحسان نديق بها في دهر أفيدة يا مسهب النكد وساعدا كل عام مما نفوز به وساعدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم ناف زادي يا سهر رب كريم فيك جعل لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد Cheikh Bamba Xaadimu foofu li mu fi wax mooy mun ko yaa sahra rabbin karimin yow muy xani yaay ngeen di weeru tedd bi fii ko ci yow jaadalanu maye jaadalanu tabee bi laylatil xadri ci li dig laylatul xadar saatil fadli war raxati bu dig laylatul xadri ko nga xam ni mooy borom ngëneel yi ak borom xemmante inni uhibbuka hubba saati saa talabin min malikin fiika isaadan bila haw awadi saa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan بالشكر والشكر والقرآن للعالي إليه قد تبت في صعبان عن رجب مجددا فيك فصلي بترك دليل لسهد بأخذ كتاب الله فيك هنا إلى ارتعالي اليوم السبت والعالي وسهد بحبك حب سادي أملي وكن حبيبي اليوم الحول والكمل إني أحبك يا سعد سيام بلا خس فأهلا وترحيبا بلا عدد إني أحبك يا سعد سيام بلا خس فأهلا وترحيبا بلا عدد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اليوم يوم مدي ما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني الحمد لله بارك الله ci mawduhu saani mu tomb ñaareel ñu jëme ko ci laab rek ndax itam jullit bi lépp lu muy def rek dafa war a ànd ak laab ndax mooy tax la muy def mën a mat kon fii wax ni at tahaaratu laab xismaani ñaari xaaj la ne laab daal boo ko xamul ñaari xaaj la dana na ko leeralal nag ba mu leer naa ñi insha allahu rabbi mu ni tahaaratul xadasi laabu ko adas wa tahaaratul xabasi ak laabu xabas laabu adas nag bu ñu la ko waxee mooy nit ki def lu mel ni ngelawal waaw mel ni dafa am lu génn ci gannaawam loolu moom la naan laabu adas laabu toj wa tahaaratul xabasi ak laabu xabas nag mooy laab gi nga xam ne maanaam nit ki dafa dem def lu mel ni faj aajo boobaa moom kon faaw mun da ñàkk ndax googu mel na ni moo ëpp doole tahaaratul xabas xam ne day wut ndox def la mu war a def rek ba sobe sa tàqali ko moom mu wax la ko daan na mu ne na nag ñaar yooyu yëpp nag walaaye suma du wér aljamihu mbooli seen muy xadas ak xabas illa bin maa i taahir lu ci ndox mu laab rek ndox mu laab al mutahhiri mu mën a laabale mu ne boobu moom àll si mooy ndox ma xam ni lam yataxayyar
soppikul lawnuhu melam wa bu la neexee nga ni couleur am na ñu ko firee couleur am bu la neexee nga ni lawnuhu melam wa ndax mu gën a neex a comprendre mu ne aw taamoo wala cafkaam ga bu la waxee cafka gi ndox mi mën naa bu fekkente ni dara da cee dem ba soppi ko rek dootu mën a laabale wala dara dem ci soppi cafka ga dootu mën a laabale moo tax man la taxam lawnuhu couleuram wa aw taxam wala cafkaam ga aw raayaatuhu wala xet ga wala xetam ga nga xam ni ndox mi dafa xeeñ parfum wala dafa xeeñ yeneen ak yooyu ba tey du mën a laabale mu ni ma ak ca leen xam ni faarixu dana taqalikoom xaaliban ci nat ka seyti lu deme ni diw bu fekkee ne ndox mi diw la cee dem mënta laabale ma ne ko laabale nag ci aada lu mel ni togg ak yooyu waaye du mën a laabu jaamu yàlla wa zamnin ak nekk am na ko firee nekk diw gu ñor mu ni wa dasami ak dasa kulli yëpp wal wasax ak wasax wa saabu ni ak saabu wal wasaxi ak wasax wa nax yi ak nuroog yooyu mu ne nag wala baax sa nag aayul bitra bi ci suuf bu fekkee ne ndox maam suuf moo ci nekk moom nga xam ne suuf si sax mën naa ne dangaa duy ndaali suuf dugg ci rek ak boobaa maanaam du tee dana mën a laabale wala satala gi suuf dem ci du tee mu mën a laabale wala xamaay ak ban lu mel ni ban xam nga nit ki man nag bu njëkkoon jamono yi teen di xew da nga gis mag ñi bu ñu rootee ba pare nga xam ne bu fekkante ni teen bi dañ ko root ba mu jeex baag bi day indaale ban bi ñu sottiwaale ko ci paan gi ñu sottiwaale ko ci ndaali bu boobaa maanaam du tee dana mën a laabale wala nga teg ndox mi sax maanaam ba nga xam ne maanaam daa soppiku ba am lu yooyu nga xam ne ay dafa dëkk ak moom nga xam ne ab bouron boo ko tegee ba mu yàgg da ngay gis boo ñëwee nga fekk ndox mi da koy soppi ba bouron bi day wert am baxaw bu boobaa loola du tee ndox mi dana mën a laabale wala xas yi ak kew ba nax yi ak niroog yooyu bu yooyu yëpp moom bu mu ci moom rek du tee ndox mi may na koo jëfandikoo ci aada may na koo jëfandikoo ci laab pour jaamu sunu borom mu ne la nag maanaam bu fekkente ni moo tax mu ne isaata ay yandati ndéem ràññiku na at najaasatu sobe sa xusi la mahalluha comme ko wax na ndox mi ba pare mu lay wax bu fekkee ne sobe yi dafa tax sëy rek yooyu mu lay wax moo tax mu ne isaata ay yandati ndéem ràññiku na at najaasatu sobe sa xusi la mu raxase mahalluha barab nga xam ne da nga la wóor ni la moom maanaam yére bi nga sol xam nga ni xel moom fii la sobe si tax ndax wut ndox rek daal di koy raxas waaye nag mu ne fa init tabasat ndéem dafa lënt maam xool nga xool moom xam nga ni sobe si dal na daa xamu fu mu la dal ah nee na xosi la zawbu kulluhu kon du fala budda du mën a ñàkk moom faw da ngay jël yére bi nga raxas lépp tabarakallahu waaw mu ne man sàkka ku sikk sàkk nag fi asabati najasati ci jotug sobe nadaana wis wa in asaabuhu ndéem jot na ko sayun dara sàkk mu sikk sàkk fi najasati ci sobe di sikk sàkk naa lii ndax sobe la ak du sobe ne boo ma fa laa nadaa déet wis ne jëluma ko wis ale yi mooy tax mu ne wa mënta sàkkara ku fàttaliku an najasata sobe woo moom fi salaati mu nekk ci julli mu ne xataana dagg maam na daggu julli ga illa an yaxaaf nag ndare du dafa ragal xuruju waxti génn gu waxtu wa waaw mu ne man sàllaa ku julli biyaa ci moom daa ànd ak sobe daal naa seen di fàtte wata sakkara te mu fàttaliku ba'da salaam yi ginnaaw mu salamale nee na kooku daal ahaada day baamu fi lu waxtu ci waxtu nga xam ne moom da ngay julli nga jullee ba pare
nga fàttaliku ne ah man kat sobe taxoon na ma nee na loolu moom da ngay dem raxas sobe soosu wala nga dindi ko nga ñëw daal di baamtu sa julli fa tabarakallahu kon ñu wàcce foofu sunu mawdu saani wax na la loolu kon mu daal di ñëw ak yow ci faraidul wudu faratay njàpp muy la am solo balaa kenn julli da ngaa jàpp balaa kenn laal kaamil suñu borom bi da ngaa jàpp kon mënta ñàkk nga xam farata ya ak lan mooy xatte ya mu ne faraidul wudu yi faratay njàpp zabaatun juróom-ñaar naa ne ko li mayel ba ca njëkk mën na an niyatu mooy yéene lu am solo la ndax innama al ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imriin maa nawa mépp mbir moo xam ne yaa ngi koy def rek ci maanaam ci ànd ak yéene loolo mën naa ne la nga ca war a am loo ko ci war a am ndax mbir yépp ci yéene la aju mboolem nit ki def rek mu ngi aju ci yéene ji ak ci pas-pas yi al faayda ala al xaqaay kon ba ci njëkk mu naan niyat muy yéene am nga benn wa xaslul wajhi ak raxas xar kanam gi xar kanam boo ko xamul mooy lii kanam gi lii mooy bu ñaareelu lii waaw xaslul wajhi ak raxas xar kanam gi wa ñetteel ba wa xaslul yadayni ilal marfaqayn raxas ñaari loxo yi ba fii ba ci concal yi fii nii lii concal yi waaw wa masu raxsi ak masaak bopp bi wa xaslul rijlayni ak raxas sa ñaari tànk ilal kahbayni ba ci ñaari dojar yi waaw dojar daal boo ko xamul mooy lii nii fii waaw ñaari dojar yi waddalku ak ragg gi maam bomb gi nga koy bomb wal foor ak gaaw gi ba tey yooye ca farata ya waaw kon farata yaa ngo mu ne la ko sunna noxo sunnaam ya lu ami farata rek am nay sunna mun la wa sunna noxo sunnaam ya xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo yi ilal kuuayni ba ci ñaari tikku jara bu dee góor a mooy fi mu takk montar bu dee jigéen mooy fi mu takk jara wala lam waaw fii nii waaw hinda suru'i fa sóobu ga mooy fi ngay commencé rek wal madmadatu ak gallaxndiku te su nee la bokk wal istinsaaxu ak saraxndiku te su nee la bokk saraxndiku boo ko xamul mooy nga def ndox mi ci sa tenq nga xëj ko mu dugg say bakkan nga ñoddi ko mu dugg ci bakkan yi waaw wal istinsaaru ak fiiru gu mooy bi nga ko ñoddee mu dugg nga génnewaat ko masrax si ak masaak bopp bi wa mason usnayni ak masaak ñaari waradul masxi raxsi ak delloo si masaak bopp bi waaw delloo si nga koy delloo si ba dee booba ci su neelee bopp wa mason usnayni ak masa ñaari nopp yi nga jël loxo yi dugal ko ci biir masa laf yi mu wàcc wa tajjidul maa yi ak beesalu ndox mi comme ni ngay laalaate ndox mi noonu ba tey ci junne la bokk lu maa ñeel ñoom ñaar mu ne wa tartiibu ak toftale bay na faraay di diggante farata yi nga xam ne lu pare rek nga dem ca ba ca des waaw ci junne la bokk mu ne wa man nasiya ku fàtte nag fardan farata min aadaihi ci cëri njàpp yi fa in tazakkara mu fàttaliku fa in tazakkarahu mu ni ndem fàttaliku na ko bil xur bi ci ak jegeñ faaloo na ko def waaw nga xam ne maam bi ngay fàttaliku ni maam farata bi da nga koo fàtte ci boo fekk na soreegoo farata ma masalan tey nga waroon a
raxas sa kanam fàtte ko masa bopp bi waaw waaw da ngay daal di waaw fàtte ko masalante kon raxas loxo yi waaw kon da ngay daal di wàññiku ci loxo yi ndax loxo yi moo gën a jege masa bopp bi da ngay daal di wàññiku ci raxas loxo yooyu ko doon wax ñëw def farata kanam boobu doo ko continuer waat moo tax mu ni la wa inte sàkkara ndem fàttiku nga wa inte sàkkaroo ndem fàttiku na ko bil xor bi ci jegeñ faaloo na ko def wa ma baax doo nag bu fekkee dañ ca gannaaw bala wayn taala mu yàgg faaloo na ko def wax doo moom dong wa ahaada mu baamu masha Allah la mu julli woon xabloo la njëkk waaw wayn taraka ndem bàyyi na sunnatan ab sunna faalaa na ko def wala yu xaydu du baamu salaata te mu baamu asalaatu julli ga wa man nasiya ku fàtte wala yu xaydu du baamu salaatu julli ga wa man nasiya ku fàtte lu mu xatan ab daniir lu mu xatan ab daniir am daniir boo xamul mooy nga raxas ba pare nga bàyyi ab digg boo xam ne nii ndox jooru fa kooku ñaan lu mu xatan xasalaa na ko raxas wax daa moom dong bi niyatin ànd ak yéene wa insha Allah ndem julli nag xabla saalika la njëkk loolu ahaada na baamu na baamu wa man tasakkara ku fàttiku almat madata gallaxndiku wala istinsaaxu ak saraxndiku baadaan saraxa gannaaw ba mu sóoboo fil wecc yi kanam nga falaa riñoo du dellu ilayhimaa jëm ci ñoom ñaar ataa yu timu nderet dafa matale nag gudd oo jàpp fekk ne danga doon jàpp fàttaliku ni saraxndiku woo fiir woo fàttaliku ni gallaxndiku woo saraxndiku woo nee na dafay continuer ba sam njàpp àgg nga doog a dem def loola moo tax mu ne ataa yu timu nderet dafa mat wudu oo am njàppam kon sunne yaa nga yem foofu mu tegal la ci ngëneel yi moo tax mu ne faraa'iluhu ngëneele mi at tasmiyatu mooy bismillaahi asiwaaku ak soj bokk na ci ngëneel yi jàpp wa zaayidu ak dolli ala xaslati ci raxas comme ci naa yooyu nga ci dolli al ula yu njëkk yi fil wajhi wal yadayni ak ñaari loxo yi wal bidaayatu ak tàmbali nga bil muqaddam rasi ci jiital bopp bi wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi wax xellatul maa yi ak néewal ndox mi alal udd wi ci kaw cër yi yooyu yëpp ci ngëneel yi la bokk wa taqdimul yumna ak njëkke loxo ndeyjoor alal yusra teg ci càmmooñ ba tey ci lii la bokk ci ngëneel yi la bokk waaye jibu dana war taxliilul asaabihi yadayni xalil baaraam yi loxo yi xalil boo xamee nga jël sa loxo nga dugal ko ci diggante ñaari baaraam yi di ko bomb mu ne saabu soppeef na fi asaabihi rijlayni ci fi asaabihi rijlayni ci asaa ñaari tànk waaye ji bu dana war maam boo koy bomb masaa noonu nga waaye ji bu dana war taxlil lixyati te way saabu soppe na fi asaabihi rijlayni ci masa ñaari tànk yi waaye ji bi dana war taxliilu lixiyati maam xalil sikkim bi alxafifati bi aji fat maam fekk ngeen sikkim daa fat boo koy raxas sopp nañ maanaam nga bomb ko nii waaw di ko def nii waaw fili wudu yi ci njàpp mi waaw bu fekkente ni dafa woyof la wax bu fekkee ni daa woyof moo tax mu ni wat yaji bi dana war taxliilu lixiyatil xafifati maanaam xalil sikkim bu woyof boo xam ne kii dëgg-dëgg soxul benn sax bi waaw fi wudu yi ci njàpp mi dunal kasifati walis bu fàtt bi bu fekkee ne daa fàtt nag moom daanaka du ko jar mu ne weej bi dana war taxalilu ak xalilam fil xusli ci sangu wala kaana doon te nekk na kasifatan doon bu fàtt bu fekkente nag maanaam dafa fàtt moom bu dee ci sangu la lu mu fàtt danga ko xalil kon daal Maodo yooyu lañu indi woon di ci jéem ak yéen suñu kem kàttan a di wax ni
yàlla mi nga xam ne mooy borom dimbal te kum dimbali nga am dimbal yàlla na dina boole dina dimbali waxtu mu ne rek di wax ñi wàcc boobu sunu kàddu di wax ni wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh